sam waa ji waxal sa garaaw gendarme boobu ne ko moom na dindi barricade bi. takk der yi bu ñu rey ak information ay fausse ñoom ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal barricade Ousmane Sonko bi defuñ ko duñ ko dindi Macky Sall mi ko def moo koy dindi su amee benn gendarme wala benn policier buy joxe information ñoom ba léegi gisaguñ kenn ci ñoom démissionné parce que li ñuy def Sonko neexu leen tey ña ngi yor fetal comme seen nawle nañ ko dindi buñ ñu rey xale yi dee pareegu ñëw suul ñu ne nañ ko dindi ju Macky Sall provocation lay def population bi 200 yi mu bëgg a dolli bëgg ñu indil ab guerre loolu tax ñemewutu tëj Ousmane Sonko parce que Ousmane defut dara lii question tapage la nañ ko bàyyi fa muy tapage ci buntu këram bu sonnee dana day jëlee foofu police yi mu jeex tak Ousmane Sonko moom benn mu bàyyi ko ci jàmm mbaa mu garder ko rek waaw loolu rek la buñ ñu rey ak wax bat bu set waa APR génn sama grand bu ne ci biir daa bañ ñu kii ko mën na ko yàqal liggéeyam gis nga mbir mi boo ci bokkee da nga ciy nangoo yàqule mbaa nga dee ci am nañu ci dugg biir suuf da lañ koo jaral kuy liggéey takk der bokk ci Ousmane Sonko di joxe information nekk ci gouvernement bi te nanguwoo sa socc ci damm ci tëjal sa gémmiñ fayal sa téléphone laajuñ la dara waaw information fausse yi yëpp ci ñoom la jóge li leen jaaxal mooy dañu foogoon bu ñu barricade kër Ousmane patriote dinañ dem ñu rey lu bëree bëri lu ëpp li ñu rey kër yi ay problème yu dul jeex jàpp ñu leen neex tëj ku ne ñu ne yaa yónni booy yaa joxe essence yaa nangam liñ jàpp da leen a doyut Macky Sall dafa jaaxle ba bu set nelaw mënu ko li muy def dara la sottiwut waaw benn affaire la bëgg te mënu koo am bu gëmoon yàlla da koy bàyyi waaye fi mu toll nii bu yeboo mu dem ak xelam de dem naa xol ba sonn li muy togg dara ñoru ci bu leen ñu rey bat bu set ak sama mbokk gendarme yéen waa APR doo ngay joxe fausse information yi Ousmane Sonko da ngeen koo tëj ci këram ba leen ko foofu mu toog noppalu dèjà dafa sonn garder leen ko bu ngeen sonnee da ngeen fa jóg amul buñ ko fa jëlee fan lañ ko jëmee ñun bu patriote demoon jël ko ban kër lañ ko yóbbu ngeen barricade waat foofu nga naan police dañu sonn ci naaj bi ñoom par heure la ñuy liggéey ku sa heure jeex nga ñibbi dem ci sa waa kër bu subaa keneen monte si bu leen ñu dofloo fii usine yi nit ñi dañuy liggéey 24 heures sur 24 365 jours duñu ay police xam nañ ñi ngeen di def affaire bi du benn match football boo duggee doo génn te temps bi jeexul non ku sa 8 heures temps mat nga tekki sax der dem ñi bi ñu jël keneen na leen fa naaj wa rey dañoo ñàkk fayda bu leen ñu wax la waaye ñun dañu sonn ci seen diil yi patriote bu leen déglu ñi message yi jarul sax jàllale kuy wax dara daal na identifier wax li muy wax ñu génnee ko rey ko mbaa ñu tëj ko mu xam ne mbir mi jaral na ko ay nit ñoo dugg ci biir suuf ndax parti bi ndax projet bi comme jarul loolu téyel sa téléphone laajuñ benn takk-der information su dee c'est vrai su dee c'est fausse waa APR dem leen ngeen noppali bu ngeen sonnee da ngeen jóg buntu ko Ousmane Sonko bu leen emmerder nit ñi